maa ngi woo moo jafe kon bis bu ñu nee jàpp nañ Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon nañ ko defee ci juin bi ne askan wi yëpp jóg te bii paa nag bu ñuy jóg waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk bii paa bu ñuy jóg nañu jeexal xeex bi benn yoon parce que mënuñu 6 mois yu nekk 1 an bu nekk mu def li muy def ñu génn ñu faat ci nangami bakkan gaañ ci nangami bakkan ñu demaat toog déedéet bii paa day métti benn yoon rek loolu man maa ko wax muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon constitution ne peuple boobu am na droit résister résistance boobu laa leen di woo bu leen ci am lu ngeen di ragal ndax lii weesu lii am ci weer wii ñu nekk weer wi ñu génn muy weeru juin jàngat yu bari lañ ci war a jàngat may dalal xelu sénégalais yépp rawatina ndaw ñi Macky Sall amatul sañ-sañ li muy def discours dajale ay maire di wax loolu foofu la koy waxee de maire yooyu Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème te xam ngeen ni attanu leen ko ndax fu commune bu ngeen jë ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun lañu àndal xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi nekk leen seen maire far leen APR def leen seen politique amul problème waaye bu ñu demee ba di leen dugal ngeen naan yéen ay organiser pour xeex ak résistant yi xam leen ni yéen a ngi sa xottu gerte résistance lañu woote te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa sax dinaa ko utiliser bii pa bu leen kenn gën loo woy ñii ñooy nitu fitna ñii président de la république bu dajale ay nit palais ne leen dem leen préparer ut ay milice xeex ak xale yi waxoo police maintenir l'ordre waxoo gendarmerie maintenir l'ordre waaye ay nit ngay dajale gannaaw bi nga génnee fi ay milice ñëpp gis ko kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk naa fekkul xam nga fu violence bi nekk ay nag réew mi am nu mu tëree kon nañu waajal suñu bopp ni ñu ko yàlla sante waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole mastataatum lu ngeen mën ci doole kuwa bu leen ragalati parce que li fi xew àdduna bi yëpp da koo gis àdduna bi yëpp dankaafu Macky Sall àdduna bi yëpp laaj ko ay compte ne ko noo mu ne génn ay milice ñëpp gis vidéo yi ay milice privé ñuy tirer ci kaw sénégalais yi moo tax milice dootul génn fi man maa leen ko wax mun na toog pale di funki di wax waaye milice dootul génn Sénégal alkaat yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni naan leen dóor leen xaw ma ñàkk formation la xaw ma coxor la mais ab alkaati boo demee manifestation jàpp ab ndaw yóbbu ko commissariat da nga koy déglu yóbbu ko ci procureur ñu xool ndax dañ koy yóbbu ci juge wala dañ koy bàyyi waaye jàpp ay xale xaar ba guddi nga génne leen di leen dóor loolu bokkul ci formation policier loolu soxor kese la moo tax mbokk yi liggéey gi ñuy xaar bëri na ndax il va falloir nettoyer beaucoup de choses justice bi fonction publique bi police bi fépp am na ay réformes ñu war a def ndax Macky Sall dafay yàq réew mi yaxeet jël ay nit transformer leen ay objet di leen def loolu defuut waaye bu dee alkaati yi dese nañu xel tuuti dinañ xam ni mbir mi ñoom ñoo ciy des ndax ministre affaires étrangères dafa dem barki démb ci benn télévision tubaab lan la wax nee na déedéet ay milice tiré wu ñu de alkaati yi ñoo tiré te légitime défense la woon loolu lu muy wundu ban légitime défense moom avocat la jàng lu droit xam ne lan mooy légitime défense mu ngi leen di dugal yéen alkaati yi te loolu mooy politiciens yi nag yenn xeetu politiciens yi ñoom gëm nañ ni mun nañ dugg ci bëri ko diwtiir génn ci weex tal bu ñàngee ba ñàng ñu ne yéen a ko def élément boobu noonu lañ ko jëlee yokk ko ci dossier CPI bi nee na yéen ay rey xale yi légitime défense mooy boo demee ba yow menace am ci yow nga dem ba xam ni sa bakkan mën nga ko fee ñàkk
nit yor gànnaay di waaj a tiire nga tiire waaye ay xale yor ay xeer di sànni ñu ne yéen da ngeen doon légitime défense loolu kan moo ko mën a nangu ci boppam. bu ngeen amee xel di ngeen delloo ci seen bopp xam ni ñu leen def loo xam ne tôt ou tard di ngeen rendre compte te àdduna jaru ko. ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu seeni rakk lañu seeni doom lañu. France ngi ne leen di boy fi mu toll nii donte li andi mbir mi ab policier bu tiire la muy acte isolé waaye bi muy boy dans le cadre du maintien de l'ordre gisoo policiers yi génne seeni gànnaay di tiire te pourtant foofoo gën a boy fi fuuf. da ngeen delloo ci seen xel te am na loo xam ne bu yàggee askan wi di jël responsabilité am jàkkaarloog yéen kenn du nangu ñu lay tiire comme lapin. askan wee leen di fay seen salaire moo leen jox ngànnaay Macky Sall fayu leen salaire de ku ci fayeeku sa 90 000 wala sa 200 000 wala sa 500 000 xamal ni sénégalais ñoo fay seen impôt jox la nga dem fële ñu ne la jox nañ la ordre rek nga fàtte loolu lépp. ngeen delloo seen xel te gëm naa ni alkaati yi ñemeetu ñu taxaw jàkkaarloog sénégalais yi di leen tiire. su dee kaso yi dañu am capacité mun naa leen ne fi mu ne nii kaso Sénégal yi attanuñu kenn mënutuñu jàpp kenn mennum Rebeuss moo ci dese tuuti place tuuti kaso yi attanuñu kenn ba ñi ñu mujjee jàpp lan lañ doon def soo demee fu mel ni Mbàkke dañoo mujj dem ut loué benn kër pour dugal fa xale yi ay car rapide lañ doon jël pour ñu jël xale yi di leen jëlee fële di leen yóbbu kaab ba moo tax pexe Macky Sall moo jeex politique répression am jeex na bu ñu takkee suñu fit rek bañ a lii feesal suñu bët jàkkaarloog ñoom jàmmaarloog ñoom boo moytul du yeggali mandaam day daw génn réew foofu lañ ci toll waaye doo xeex